mbir la moo xam ne kenn ku ne yaa ngi koy def ci sa biir kër kon bu ñu wootee nañ ko génne def ko ci biti day mbir mu am solo di leen ndokkeel bu baax nag di nuyu góor gi sunu wajur Baye Dame alxalifa waaye di leen nuyu spécial yi soxna yi ndax seen taxawaay ci diina loolu démb la tey di ñëw wax dëgg yàlla góor gaa ngi leen di nuyu di leen siyaara di kontaan bu baax ci wuyu gi ngeen ko wuyu ci woote bi xoolu leen ne woo na leen ndax lii du politique fu mu ne génn nañ ci politique liñ nekk mooy nation la mooy woote boo xam ne ñëpp la pour réew mi jag nag ko fu ne parti day dàqu coalition day dàqu dañuy wax ngir am tant kenn ku ne lan mooy sa relation lan mooy sa yitte lan mooy sa taxaw ci dëkk bi te balaa ngay wax nan nga mel ci réew mi wala lan la président jaral da ngay xool li la sa dëkk jaral ndax loolu mooy priorité dëkk bi bu setee bu kër yi setee dëkk bi set lépp mën a set biti bi mën a set kon góor gi nee na mu ngi leen di kontaane bu baax a baax kàddu yi rek lañ ci waaye bale bi itam dafa am symbole bu mooy symboliser ndax ki ko njëkk a génnee donte nekkul ne moo njëkk a gàddu bale président Diomaye fi la fekk bale te incha allah dafay jógee bàyyi dafiy dem bàyyi fi bale yan na yéex incha allah waaye dafa am lu mu symbole mooy dëkk bi war na set pour xol yi set nag mooy foog suuf si set ndax suuf si mooy lépp lu nit ñi di dundee ci suuf si lay jógee nit ñi liñ jëfandikoo dem ba pare ci suuf si lay delluwaat mu tourné waat génnaat ci suuf si ñëw nit ñi jëfandikoo kon bu loolu setee rek yaakaar nañ ne dina war a set ak yeneen i mbir yoo xam ne góor gi war dina ko si wax di wax ni itam lii li tax mu soxla message bi jàll ndax lépp àdduna communication la message bi tey dina yegg foo xam ne mën naa am nit mën na dox ay fukki at doo ko mën a yeggale te tey yàlla baaxee na ko mu am moom ay relation ñoo xam ne tey ñooñu jege nañ kilifa gi jege goo xam ne macha allah te lu waay di def nag bëgg nga sa kilifa yëg ko te acte bii dëgg la wax nañ ko fa ni ñaa ngi koy def ci réew mi di ko wax waaye ki ko njëkk a def ko mu nekk lu ñu ràññee mën naa wax ne moom la man ndax bi ma la statut bi ma njëkk gis Assane statut ko moom laa njëkk a gis mu def ko publicité ko publier ko ne nañ def lundi muy premier jour ci mois bi ci avril bi incha allahu rabbi wax dëgg yàlla kon mbir la moo xam ne mën naa am li ñu wax nag di wolof naan séddu baax na waaye njëkk a séddoo dàq kon yaakaar naa image bi mën naa am mu bokk ci image yi nga xam ne moom la président Diomaye Faye di njëkk gis ndax moom léegi wax na kilifa goo xam ne tey ñi jiite ñi yilif Diomaye ci la bokk donte yi Diomaye moo yilif ñëpp waaye ko kilifaam la ci beneen mbir te wax nag moom léegi mu ne ko lii nañ fexeel ñi filmer ko ñëpp jot ko bu ñu ko jotee nag bu yeggee fa mu war a yegg mën naa dem ba tubaar fakka la mu am réplique am tourné waat ñëwaat la muy jur loolu ko ma njëriñu Kër Ngatan la njëriñu Saloum la kon lii mu leen woo ñi ngi leen ci bàyyiloo xel di nuyu baax sëñ Assane macha allah borom doomu Saloum TV kon góor gi kàddu gaa ngi asalaamaaleykum macha allah. rahmatullahi wa barakaatu. yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen nuyu bu baax dëgg la nekkuñ ci campagne waaye campagne du jeex kii toog sama doom la imam Mansour Touré mooy imaamu dëkk bi mooy imaamu ratib bi waaye ku bëgg Sonko la membre fondateur la te man laa yaskur naas laa yaskurullah su waxee ci man te moom it mu am ay ndombo tànk dafay jar ma feeñal ko lii boo gisee man mag laa yemuma ci ngeen ñëw sama kër ma wax ak yéen yemuma ci ngeen wate gañe ñëw sama kër di tëb ko dal waaye dama yegg ci di génn ci sama poos di leen jox te xëy na ñu ngi yaakaar ne ca jàkka ji rek laa ko waroon def waaye nag rusuma ci jàkka ji it nag dañoo yaakaaroon ne yaakaar ne xëy na ci xewal diini rek laa ko war a def waaye rusuma ci xewal diini ndax nit dana fi xewle ci diini ma génne ñaar fukki junne bu dërëm tojut joxe ko tu kenn du ñaar wala fukki junne wala la ma fa fekkee mooy sansam da ca wax la ma man ci lu baax da ko ca def waaye jamono isa taxayara zama taxayara ma jamono soo ko bàyyee sax diine dem bàyyi la moo tax jamono ak diine dañoo ànd si la mi rëy moom la daana ko wax ba def ko émission kenn ku ne man ci diine rek laay nekk ñiy liggéeyal dëkk ba luñ indi ci dëkk ba nga bëgg ci moo tax boo ne mag laa bokkatuma ci dara soo deewut lu ñëw ci dëkk ba nga soxla ci soo ne gan laa te toxuwoo fa nga dëkk dara dëkk ba boolewo ci sa bopp lu xew ci dëkk ba nga bëgg ci kon nag nit fa mu dëkk
la fa jaaru ak la fa xew ak lañ fa war a defar warugar la ci ñëpp sonne ca xalaat ca wax ca digle ca même def ca boo ca mënatoo def ci sa doole nga def ci sa poos man nag seetaanuma wax dëgg yàlla bale mii boo gisee bi ngeen ko jàppee ne dañoo bëgg buñ ne suba la ñuy nommé wala passation de service ak Diomaye le 2 le premier bant du des ci réew mi te du dëkk bii rek nag xam nga lii biñ koy xalaatee sax ne war nañoo ñëw fii pour filmer ko dafa fekk affaire bi jeex na ba ñëpp tasaaroo moo tax nit ñi bëreetuñ waaye nag nit ñu néew ñi fi des nii itam mën nañoo wutu dëkk bi ndax am nañ pas-pas te ñu bëree bëri ñi fi nañ kam min fiyatin qalilatin qalabat fiyatan kasiratan bismillah wala maa sabirin donte le mbooloo mi bëriw réyul waaye qualité la lii laa noonu dinaa ko wax ngeen góorgóorlu tey jege ñi nga xam ne mbir mu nekk rek ña leen ko jiitu ngeen la leen jegeñ man dama xam ne comme jege nit ñi yombatul ah yow mi nga xam ne am na loo leen tane nga fekki leen loolu rek ma ci xiir waaw baax na maa ngi di leen gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fii nii nag ñun ñii toog itam nag ñooy coordonnateur Modab commune Médina Sabakh bii ñu nekk commune bii ci Modab man mii maa ko jiite kon man daal noppaluwuma maa ngi bàyyi xel na ci seen ginnaaw parewuma fare ci seen kanam Modab bi nag bëgg naa mu dox fi lool ndax doomi daara yi am nañ solo lool fa tabarakallahu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nen na yéen kilifa yi toog ak jigéen ñi mag ñi ndaw ñi yëpp di dalal suñ président bu beex ñun waa Kër Ngatan ñu ngi nii bennoo ànd da tertu suñ président Diomaye Faye ñun nag lii rek lañ xam ñu ngi nii nag suñ yëpp ñu ngi nii waaw amiin yaa rabbi nangu leen ñaan amiin yaa rabbi amiin waa Pastef Kangarang ñoom ñoo nekk noonu ñu ngi woon ci mbale mi set setal réew mi waaye set setal dëkk bi ñu àndoon ci alxalifa Baye Dame Néné Touré fii ci commune de Médina Sabakh département Nioro ci dëkk bi ñuy wax Kër Ngatan ñi bale dëkk bi ba mu set macha allah wax dëgg fi yàlla buñ peree nag ñi doon def waxtaan jigéen ñi ñoom ñëpp génnoon nañ am pas-pas bu am solo ñoom ñi ñëpp am nañ carte te wooteloon nañ nga xam ne moo nekk président Diomaye Faye ci li nga xam ne moo nekk élection présidentielle 2024 bi ñoom ñëpp ngay gis ni génn nañ tey gi le 1er avril set setal dëkk bi muy góor muy jigéen ñoom ñëpp génn nañ set setal nañ dëkk bi di Kër Ngatan ba mu set wecc wax dëgg fa yàlla mu nekk tertu boo xam ne fas nañ ko tertu président Diomaye Faye waaw ndaw yi nag seen kàddu mooy ñi wax Diomaye mu liggéey incha allah réew mi jëm ci kanam amiin yaa rabbi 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 alxalifa moo nekk noonu moo doon wax ci kàddu kilifa yi imaam moo toog ak moom moo doon wax ci kàddu imaam yi gis ngeen jigéen bi doon wax moo doon wax ci turu mbootaay bi salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. amiin yaa rabbi nangu leen ñaan amiin yaa rabbi amiin waa Pastef Kangarang ñoom ñoo nekk noonu ñu ngi woon ci mbale mi set setal réew mi waaye set setal dëkk bi ñu àndoon ci alxalifa Baye Dame Néné Touré fii ci commune de Médina Sabakh département Nioro ci dëkk bi ñuy wax Kër Ngatan ñi bale dëkk bi ba mu set macha allah wax dëgg fi yàlla buñ peree nag ñi doon def waxtaan jigéen ñi ñoom ñëpp génnoon nañ am pas-pas bu am solo ñoom ñi ñëpp am nañ carte te wooteloon nañ nga xam ne moo nekk président Diomaye Faye ci li nga xam ne moo nekk élection présidentielle 2024 bi ñoom ñëpp ngay gis ni génn nañ tey gi le 1er avril set setal dëkk bi muy góor muy jigéen ñoom ñëpp génn nañ set setal nañ dëkk bi di Kër Ngatan ba mu set wecc wax dëgg fa yàlla mu nekk tertu boo xam ne fas nañ ko tertu président Diomaye Faye waaw ndaw yi nag seen kàddu mooy ñi wax Diomaye mu liggéey incha allah réew mi jëm ci kanam amiin yaa rabbi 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 alxalifa moo nekk noonu
moo doon wax ci kàddu kilifa yi imaam moo toog ak moom moo doon wax ci kàddu imaam yi gis ngeen jigéen bi doon wax moo doon wax ci turu mbootaay bi salaamaaleykum wa rahmatulah.